asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki codice de la strada ñu ñëwaat def benn vidéo rek ci mbirum incrocio wala intercessione bu la neexee damay bëgg rek ginnaaw vidéo bi képp ku amoon problème ci wàllum incrocio maanaam ki war a njëkk a dem ki mujjee dem yooyu problème yooyu nga dem ba dootoo ko am ni ma koy def mooy dama koy organiser am ay définition yu mel jox maanaam lu ci ne ma leer ma expliquer lan mooy lan maanaam prima cosa mooy lan mooy incrocio parce que am na ñoo xam ne sore nañ ci affaire bi lool mais incrocio dëgg-dëgg xamuñ mooy lan wala croisement bu la neexee ci français. Incrocio ma jox leen exemple ci code bi dañoo am ñaari façon incrocio yoo xam ne ñoom ñoo gën a fës bi jiitu benn bi mooy incrocio a livello sfalsato wala intercessione a livello sfalsati mooy li ngeen gis nii bu ne incrocio mooy lan mooy ñaari strada wala lu ëpp ñaari ci strada yoo xam ne dañoo daje moo xam dañoo nekk a raso wala a livello sfalsati bu dee a livello sfalsati gis ngeen ñaari strada yi nii dañoo bokk livello strada bii nii ci suuf ak bii ci kaw dañuy croisente dañuy daggante gis ngeen mais a livello sfalsati maanaam oto yi ne ci kaw ak yi ne ci suuf amuñ benn rapport jotewuñ dara ku ne da ngay dem daw li ngay daw te doo yàqal sa morom dara moo tax mu tudd intercessione a livello sfalsati moom sax daanaka du problème parce que code bi yi ñu gën a sonal du intercessione bii li nga xam ne mooy problème bi ñu am ñun ci codice de la strada bi toujours mooy li ñuy wax intercessione a raso wala incrocio a raso noo ko woowee baax na gis ngeen ñaari strada yi nii bu ne ñaari strada nag mooy lii strada la lii tamit strada la dañuy croisente ci digg bi oto yu jógee fii ak oto yu jógee fii ku ci mayuñ moromam rek bu ñëwandoo ñoom ñaar ci digg incrocio bi accident day am mooy intercessione wala incrocio a raso maanaam dafa maase ci suuf moo tax mu tudd a raso boo déggee raso mooy loo xam ne yëkkati ko wut mais dafa tege ci suuf lépp dafa maase léegi kii nag mooy suñ problème parce que lépp problème mu precedenza yi ci incrocio yëpp fii la ci lii la ñuy wax ci intercessione a raso léegi nag ñu jël leçon bi nga xam ne mooy leçon norme di precedenza negli incrocio yi boo duggee ci croisement bi norme precedenza ku war a njëkk a dem ak kan mooy maye dafa wax ne si ha l'obbligo di dare la precedenza a destra am na foo xam ne boo fa eggee yow da nga am obligation si da nga am l'obligation may ki nga xam ne moo la féete droite donc mu dem a destra rek la waxul a sinistra foofu nag mooy fan nee na negli incroci privi di segnalazione ci incroci yi nga xamante ni privi amul segnalazione amul benn tableau amul dare precedenza amul stop amul dara foofu boo fa egsee da nga war a may precedenza a destra waaw xam nga amul benn tableau da ngay may ki la féete droite koo féete droite moom da lay may ndax amul tableau beneen bi mooy in presenza del segnale intercessione con precedenza a destra am na tableau yoo xam ni mi ngi tudd tableau boo xam mi ngi tudd intercessione con precedenza a destra boo ko gisee ku la féete droite yaa koy may mais lijjanti yoo ki nga xam ni moom yaa ko féete droite ku la féete ndeyjoor yow yaa koy may tableau boobu mi ngi nii ci image bi kii mooy intercessione con precedenza a destra gis ngeen oto bi moom gis na ko oto bi ngeen gis nii bu bleu bi moom la gis léegi daa taxaw may ki nga xam ni mooy oto bu jaune bi mais oto bu rouge bi du ko may moom kii ko féete droite rek mooy oto bu jaune bi ndax fi mu jógee gis ngeen oto bu jaune bi mi ngi jógee nii te kii mooy seen ndeyjoor kii nag ki jóge càmmoñ moom concerné wu ko ñaar yooyu ñooy yi nga xamante ni boo leen gisee da nga war a may precedenza a destra mooy ñaari kaay yi mu tudd fii deuxième bi mooy si ha l'obbligo di dare la precedenza nag a destra e a sinistra mu ne da nga am obligation may precedenza droite ak gauche destra ak sinistra ci yi muy bëgg a tudd nii boo ko gisee mu ne in presenza del segnale dare precedenza boo gisee segnale dare precedenza mooy triangle bii bi ngeen gis nii
gis ngeen ko ci incrocio bi oto bu bleu bi moom dafa gis dare precedenza. Dare precedenza boo ko déggee mooy tableau boo xam ni boo ko séenee boo egsee ci moom bu fekkente ni gisoo oto bu oto droite ak gauche gisoo fi dara luy ñëw jarul ngay taxaw mën ngaa dem. Dare precedenza boo gisu dara mën ngaa dem mais bu fekkente ni gis nga oto nag buy jóge droite wala gauche ak fu mën a jóge da nga war a taxaw dare ko precedenza. moom strisce bi nga xam ne mooy strisce d'arresto bi ni lay mel mooy triangle boobu triangle yi ngeen gis ci angle bi fi muy taxaw nii loolu mooy strisce d'arresto nañ ko xool bu baax a baax ay triangle yi ndaw yi ñuy boole mooy nekk strisce d'arresto dare precedenza. beneen bi mooy in presenza del segnale fermarsi e dare precedenza gis nga boo bokkut nañ koy bàyyi xel bu baax. In presenza del segnale boo demee ba tolloog signalu fermarsi e dare precedenza gis nga baatu dare precedenza ñëwaat na mais dañ ko booleeg baatu fermarsi loolu mooy stop boo koy tënk da nga ne stop mais fermarsi e dare precedenza bokkut ak dare precedenza. ma jox leen ci exemple lii mooy fermarsi e dare precedenza moom boo fekkee ci incrocio bi oto buy ñëw wala oto ñëwul boo fekkul dara sax zéro voiture li nga war def mooy taxaw moom par force dañ ko war a def mooy fii boo fi egsee gis nga fii dara newu fi mais oto bi fi ñëw daa war a taxaw parce que fermarsi la wax bu pare soog a dare precedenza. fi muy nekk lu ci gën a bari incrocio yi nga xamante ni balaa ngaa xam ndax oto ngi ñëw wala oto ñëw da nga dem ba sës foofu nag faaw nga taxaw pour xool ndax am na luy ñëw wala da amul luy ñëw kon moo tax mu tudd fermarsi e dare precedenza. beneen bi mu ne la ay véhicoli circolanti su rotaay véhicules yi nga xam ne nag ci kaw raay rotaay mooy raay ci kaw ay raay la ñuy circuler lu ci mel ni tram wala tram ak train foo leen fekk bu lijjanti yow taxawal may leen. salvo diversa segnalazione loolu nag mi ngi am bu fekkente ne amul segnalazione boo xam ni moo dàq wax ji par exemple léeg-léeg nga ñëw ci passaggio a livello fekk ci passaggio a livello ñu def barrière wala ñu def ay lampes rouges. yooyu mooy ay signalation yoo xam ne danaan la yow yaay dem ak doo dem mais bu fekkente ne dara amu fa yow boo ñëwee fekk train bi ñëw da nga war a taxaw. ay véhicules in emergenza véhicules yoo xam ne da ngay nekk in emergenza boo déggee emergenza mooy comme lu mel ni ambulance wala police waaye nag ambulance ak police tamit dafa am ay règles nekkul ni ambulance boo gis rek da nga koy may am na fu muy toll ñu war ko may mooy kon dispositivo di allarme maanaam bu taalee alarme bi mooy liy sonné sirène bi. ak luce bulo ak sirène bi mooy liy sonné rek c'est necessario fermarsi te bu ko jaree sax nga taxaw may ko mu dem nga dare ko precedenza bu jaree sax nga taxaw may ko mu dem. beneen bi mooy uscendo da sentieri mulattieri o da parcheggi o passo carabile bu fekkee da nga génn ci genre kër wala garage wala lu mel noonu nga xam ne yow da nga génn ci barab bëgg a dugg ci strada bi yow mi bëgg a dugg ci strada bi da nga war a dare precedenza da nga war a taxaw may precedenza destra ak sinistra. beneen mooy quando si effettua la retromarcia bu fekkee da ngay arrière o l'inversione del senso di marcia wala ngay dëpp ngay tourner carrément da nga war a may precedenza destra ak sinistra. beneen bi quando da fermi ci si metti nel flusso della circolazione bu fekkee da nga taxawoon ba yàgg ngay bëgg a départ yow mi taxawoon ba mu yàgg nga bëgg a départ da nga war a may precedenza destra ak sinistra loolu moo jëm ci wàllum precedenza. léegi nag nu ñuy xamee destra ak sinistra ci precedenza yi gis ngeen demande yaa ngi nii demande yi nga xam moo jëm ci precedenza e incrocio domande vera e falsa nañ jël bi nga xam ne moo jiitu ci kaw ñu joxe ci exemple fii bu ñu xoolee image bu baax prima cosa booy da ngay étudier image bi veicolo su rotaie de femme veicolo circolante su rotaie mooy tram bi moom dafay am precedenza moom doo lijjanti ku ko féete droite ak ku ko féete droite da nga koy lijjanti ba pare moom mu dem ba pare nga soog a lijjanti li ci des. am na ñoo xam ne erreur bi ñuy def mooy ciclomotore yi wala motociclo wala yu mel noonu dañ koy xeeb te moom it dañ koy may precedenza buñ ko war a mayee buñ ko war a may dañ koy may kon buñ ko xeeb ab véhicule la comme ñëpp. léegi bu tram bi demee da ngay xool léegi oto yi véhicules yi fi nekk ñetti véhicules yi ci des mooy M A ak O
ku ci nekk ki ko féete droite mooy dem, ki la féete droite yaa koy may. léegi demande bu njëkk bi dafa wax ne la situazione rappresentata in figura, ci situation bi ngay gis ci image bi ñu rappresentare bi ñu lay woon ci image bi, il tram mu ne il tram bi ci boppam alla precedenza rispetto agli altri veicoli, mu ne moo am priorité par rapport ak yeneen véhicules yi, è vero. Beneen mu ne nell'incrocio rappresentato in figura tutti i veicoli devono usare prudenza nell'attraversarlo, mu ne véhicule yëpp dañoo war a moytu baax bu ñu koy jéggi, è vero. Beneen bi nella situazione rappresentata in figura il veicolo O deve attendere il transito del tram, mu ne veicolo O daa war a xaar tram bi dem, mooy oto bu ñuul bi, e che il veicolo A si porti al centro, ba pare veicolo A moom daa war a ñëw ci digg bi. Bu tram bi dem ba pare veicolo A day ñëw ci digg bi, bu ñëwee ci digg bi veicolo O mooy dem, après veicolo M mooy motociclo bi dem, après veicolo A concludere. ñu jëlaat beneen exemple boo xam ne dafa ànd ak tableau yi, comme par exemple bii boo ñëwee li ngay njëkk a lijjanti mooy véhicule yi nga xamante ni amuñ dare precedenza, amuñ dara, comme véhicule fii nii dare precedenza, véhicule E kii moo ko am, kii it am na dare precedenza, ñoom ñaar da nga leen di bàyyi teg de côté ba pare lijjanti veicolo A ak veicolo S. léegi veicolo A moom lii mooy droite am, da ngay xool ni buy jàdd buy def nii comme yoon bi mu bëgg a jël, kii da koy féete droite, S da koy féete droite. comme S da koy féete droite kon moom S moo koy njëkk a dem ndax moo koy féete droite, kon da ngay wax ni S mooy njëkk a dem, S mooy njëkk a dem, A topp ci. léegi ñoom ñaar bu ñu demee ñaari ñooy des mooy R ak E bu verte bi. R moom boo jëlee trajectoire am mooy flèche bi, yoon wi muy jaar moom toujours da ngay xool yoon wi muy jaar bu fekkee dañuy laalante ñoom ñaar, yoon wi muy jaar kii da koy féete droite, kon kii moo koy njëkk a dem, kon véhicule E mooy njëkk a dem véhicule R, après R mooy mujj a dem. noonu la ñuy lijjantee incrocio yi. ñu jël beneen xool beneen bu xaw ni bu mel ni lu xaw a compliqué comme bii mel na daa xaw a compliqué, mais nag li ngeen di xool mooy comme amul benn tableau, trajectoire ngeen di xool fi ñuy laalante ñoom. véhicule bi A moom nii lay jaar, dana croiser kii, dana croiser ak kii ci trajectoire bi muy jël, danañ croiser ñoom ñëpp. léegi li nga xool mooy droite yi ngay xool, ku ne droite am ku fa ne. A véhicule S mi ngi ko féete droite, véhicule E mi ngi ko féete droite, véhicule D mi ngi ko féete droite, waaye bokkuñ trajectoire kon jotewuñ dara. nga xool véhicule A moo ko féete droite mooy kii nii, véhicule A moo ko féete droite, mais moom yoon wi nii lay def, moom duñ laale ñoom ñaar. xool leen seen ñaar flèche yi, gis nga duñ laale ñoom ñaar kon jotewuñ dara. kon véhicule D mooy njëkk a dem, kii mooy njëkk a dem parce que moom droite kii ko féete droite du amuñ benn problème ñoom ñaar, kon mooy njëkk a dem. bu demee kii véhicule D moo ko féete woon droite, léegi féetewu ko droite, kon moom mooy dem, moo ci topp mooy véhicule E. bu véhicule E demee ba pare véhicule SC moo ciy topp, véhicule SC moo ciy topp. véhicule E ak véhicule S sax moom mën nañoo demandoo bu ngeen xoolee, ndax bu véhicule D demee ba pare kenn féetewu leen droite, comme ñoom ñaar mën nañoo demandoo. après nag véhicule A moom mooy tëj incrocio bi. gis nga noonu la ñuy résoudre incrocio. léegi nag li nga xam ni mooy xaw a sonal ñu bari nag du sax am na ñoo xam ni comprendre nañ incrocio yi bu baax, mais leen di sonal mooy prima ak dopo yooyu yi nga xam ne mooy am ci quiz yi. waaw prima ak dopo yooyu nag damay pause vidéo bi am indi ci exemple boo xam ni xam naa moom danaa ko leeral, bu ko defee mën naa am ñu comprendre ci lu baree bari. waaw mbokk yi ñu jël exemple ci image bi. gis ngeen demande bi nga xam ne moo ne ci kaw dafa wax ne secondo le norme di precedenza
possono impegnare l'incrocio rappresentato in figura il veicolo D dopo l'attraversamento del veicolo R. mu ne boo toppee norme précédente yi ci incrocio yi ñii véhicule yi fi nekk ci ordre bii lañu war a demee. nee na il veicolo D mooy oto bu bleu bi moom mooy dem waaye doppo gis nga dafa ne moom mooy dem pare ne la doppo ginnaaw bu véhicule R dem ba pare moom ci lay demee. dañuy bàyyi xel baatu doppo ak prima ñaar yooyu lu am importance ci quiz yi. Possono impegnare l'incrocio rappresentato in figura il veicolo D dopo l'attraversamento del veicolo R. da ko njëkk a tudd waaye mooy mujjee dem veicolo R. boo ñëwee ci beneen bi ci topp dafa wax ne secondo le norme di precedenza possono impegnare l'incrocio rappresentato in figura il veicolo B dopo l'attraversamento di tutti gli altri veicoli. gis nga dopo waaw fii ci toppaat mu ne secondo le norme di precedenza possono impegnare l'incrocio rappresentato in figura il veicolo R senza dare precedenza ad alcun veicolo. waaw yooyu dafa jar a bàyyi xel. beneen bi ci toppaat nag dafa ne secondo le norme di precedenza possono impegnare l'incrocio rappresentato in figura il veicolo B dopo l'attraversamento dei veicoli R e D. léeg-la mu tudd baatu contemporaneamente comme bii nii fi ñu def false bi mooy bii nii par exemple dafa wax ne secondo le norme di precedenza possono impegnare l'incrocio rappresentato in figura il veicolo B contemporaneamente mooy day demandoo. dafa wax ne véhicule B day demandoo ak véhicule R ñoom ñaar dañuy demandoo contemporaneamente. baatu contemporaneamente dañ ko jàpp bu baax ndax day ñëw lu bari. léegi nag foofu nag yaay xool nag ci li nga jàng ci incrocio yi xalaat li mu wax ndax dëgg la wala dëgg après nga xool li ci bu dee vero nga def vero bu dee falso nga def falso. waa mbokk yi jërëjëf ñu yem fii ba beneen yoon.